ndoxu onasi moy sunu metit ndax abdou ndoxu onasi ba nu joge di defar talibi ba legui ba mu yaqo ba legui ken ñewul xol nu ken ñewul set nu sunu domi ñongi febar ñun ñongi febar man mi wax dama soj dama soj bo ba legui dama soj bo ba legui yoy ñong nuy ray weñi ñong nuy ray ndoxu oddu sebe lañuy tek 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 ndoxu geresil sunu domi sun ndox yi lañuy xous ba demb sama ñaari domu dekkale man ma len sep sun ndox yi ni sen yaay na len raxase oddu sebe ak geresil ñun sonnu nanu tayi nanu di nu defaral nak ba faf yaqal nu dara jaruk nan nu defaral sunu talibi ba mu bax munu nu ko defar nu defaratal nu onasi delo wat nu sunu ay seuk defaratal nu sunu seuk ndax ñun banu tawé ñun sunu alé bi musulu ta ñun ñoo fi Touba bu Medina musulu ta kon nak bu nu mënul defaral sunu teul nañu delawata sunu ay seuk defaratun jamm nu ñoy ñun ñoo ngi febar ñun nday yi dem marché su ndox mi lay xous sama tank yaangi dama xousa xous ba mu arbis dama xous sun ndox mi ba mu arbis fi Medina marmi yalla fi moy Medina marmi yalla fi moy Medina marmi yalla fi moy Medina marmi yalla bu boy medina marmial fi moy sangu sul ñongi ni